salaamaaleykum patriote yi nuyu naa leen le 27 lan mooy xew ak fan lay xewee le 27 Pastef ñoo woote président Ousmane Sonko mu sell bi moo woote fan Grand Théâtre lan moo fay xew nañ ñun ñépp daje fa pour ñu mën a xam lan moo fay xew bu ñu demee teeru président Sonko sargal ko tatakal ko la ca des mooy képp ku mu tànn pour ne kii député la war a doon assemblée nationale ñun ñëpp ñu def bloc ànd ak ñoom campagne jël assemblée teg ko ci loxo Pastef assemblée 100% Pastef comme niñ ko defee ci élection présidentielle yi noonu lañ koy defee ci législatif yi incha allah pare naa battre campagne incha allah pour bépp député bu Pastef bëgg mu dem assemblée rek ñu accompagner ko campagne ko dugal ko assemblée daal di nag réew mi nag daal di dox nag ndax réew mi jóg na moom ba commencé dox waaye dañuy ñoqali nag ca kaw waaw kay